bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di tàmbale ci am nuyoom sant tey gërëm Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mouhamed te ñaan sunu borom dolli ko yàggal ci sunu kanam di sant yàlla bu baax di sant Cheikh Mansour Diaw di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour ñaan sunu borom dolli seen gërëm ak seen xewal seen daraja ak mboolem waa Barsàq. Sëriñ bi nee na kàddoom yi njëkk mooy sant Cheikh Mouhamadou Moustapha ci yëg gi nga xam ne am na ko ci kër Baye Serigne Diaw Mansour ak jàpp gi ak cofeel gi muy loo xam ne da ko waxoon Serigne Cheikh ne ko kër gi di sama kër man ak yow ñoo bokk baay. Cheikh Moustapha buñ masaan màggal ba ngoon sëriñ bi day ànd ak mboolem taalibe bi dem toog ci kanamam yeesluwaat joxaat ko boppam. Tey jii noonu la ko defee yebal nu ànd ak sëriñ Sayer Diaw, sëriñ Baara Diaw ak sëriñ Cheikh Fatou Fall ak mboolem rakk yi ak doom yi, waaye nu ànd ak it ak Baye Bassirou Diaw ak ñenn ci mbokki taalibe yi ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp. bi ñu àggee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha toog nañ tuuti mu génn bi mu génnee noonu la njëkk a jox loxo daal ñuy nuyu accueillir ñu ci reetaanam ju sell jooju daal di laaj Serigne Cheikh wax lan daan wax wala ma baat mi ngi tane waaye la ci gën a neex muy Cheikh Moustapha daa wax ne maa ngi ñaanal Serigne Cheikh tekki ne maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp kon bal ba tàkk ndax ba mu ko waxee dafa rey daal di ñaan bu yàgg taflit suñu jëm nañu nuyul leen ko kon Serigne Cheikh wax ne amin joojee ñu ngi ci yéene moo leen jabatu Cheikh Mansour Diaw gi ak fu mu mën di nekk nga xam ne bëgg-bëgg ak cofeel bi Serigne Moustapha am ci moom da ko koo delloo ndax moom rek lay déglu moom rek lay xool moom rek lay xaar lépp lu sëriñ bi bëgg dara am ko fekk dana jël léppam jox ko kon Serigne Cheikh wax na ne ñu ngi santaat Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye di ko gërëm ci jàpp gi mu jàpp kër gi loolu nag cofeel la ndax waxtu bii noonu rek lañ ko daan defee ginnaaw kàddu yi sëriñ bi Serigne Moustapha mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di sant bu baax di tàmbale ci nuyoo bi Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne ma topp ci moom di jóori na tey doxe bu sell ci digganteem ak sëriñ bi ak moo leen jabatu Baye Serigne Diaw Mansour Diop bis bii mooy bisu màggalu Serigne Touba. Serigne Cheikh amoon ndigal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mouhamed woote woon bi mu ko wootee da ko soññee ci njàngum alxuraan ak xasida mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp am ci taxawaay bu am solo li ñu jàng ci ay kaamil bari na lool ba wéru teew ba léegi barab bii di barabu Touba ak bustaan ak mboolem dëkk Serigne bi waaye rawatina fu taalibe nekk ba ci sax ñu nekk bitim réew am na ñoo xam ne jàng nañ ay kaamil yónnee ci groupe bu kaamil bi ne jàng nañ ay kaamil ak li mu xaside yi Serigne Cheikh wax ne loolu mooy mbootum bis bi ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé defaan ma loolu la ko digale léegi léewoon suñu waajur woon muy Baye Serigne Diaw Mansour kon nee na ginnaaw njàng mi nag waajtaay yi nga xam ne moom la fédération bi def ñu ngi leen ci sant bu baax
waaye lu jiitu loolu bés bi ñu xëyee xam ngeen ne bu ñu màggal mboolem wëllëre yi danañu teew waaye njabootu Serigne Touba gi dañoo tànn kër Baye Sëñ Diop su daaw sang si teew nañ fi lool takku fi lool seet si Serigne bi seet si njabootu Serigne bi loolu Serigne bi nee na mi ngi ciy bëgg lool ndax di màggalal Serigne Touba njabootu Serigne Touba gi teew am na ci mbégte waaye suñuy wëllëre yi teew ci kër gi di wëllëre Serigne bi di ay xaritam muy Maysa Ndiaye di meeru Kokki teew na fi ànd ak délégation bu takkoo takko Serigne Modou Mbacke Diaw ak njabootam teew nañu fi waaye Njaañ ñoom itam Serigne Mor Diagne moom itam teew na fi ak délégation bu takku di wëllëre kër gi El Hadj Ndiaga Ndiaye bi doon wax léegi moom itam mi ngi jógee ba gàddu yaram di wëllëre kër gi wax dëgg yàlla di xaritu Serigne bi kon ñoom ñëpp teew nañ fi waa Daaru Muxti di mbokki Serigne bi waa ahlu Mbàkke yi nekk foofu yëpp teew nañ fi ñoom itam Serigne bi ñu ngi leen di sant bu baax ak mboolem fu wëllëre mën a jógee waaye Serigne Cheikh Mbacke yi teew na fi waaye xam ngeen ne nag danoo am ay wëllëre yoo xam ne danoo bokk ak ñoom dëkk ca Dar Rahman ak Goussaas muy Adama Diallo yabal na fi ak délégation woote na fi téléphone Amath Diop moom itam yabal na fi délégation bu takk ba mën gisee moo ko jiite Serigne Mbacke Ndiaye Abdou Fatah Guèye Demba Badiane Pape Diop teew nañ fi ci turu Serigne ci turu Adama Diallo ak ci turu Amath Diop ñoom itam teew nañ fi teewaay bu am solo di feddaliwaat kóllëre diggante Serigne bi ak ñoom waaye di feddaliwaat kóllëre diggante njaboot gi ak seen diggante ndax kat wax dëgg yàlla ay nit lañ yoo xam ne baax nañ lool yëg nañ kër gi lool am na njëtt ci kër gi lool te it kër gi ñor na leen kon yàlla leen yàlla jàppale seen i tànk ak seen jotaay yàlla bu mu doon lu ngeen di rëccu ci barket Baye Serigne Diaw Mansour bu ko defee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci ndigal yi nga xam ne moo weesu muy ndigal yi mu joxe woon di tàmbale ci baas bii ñu toog nga xam ne waxtu wi daaw lan waxoon ne boo jëlee kàddu da nga ko yeesal te jottali ko taalibe yi te ne leen sama bëgg la ba yàlla dogalee ñu yëkkati ko sunu kàddu yi mbooleem kuy taalibe Cheikh Mansour Diaw def nga ko muy sa yitte ba sax dañoo yeggoon ci damay dégg ñu naan ñàkk ci def wóoru baat boobu moom dama ko daan dégg ci baas bi ñàkk ci def wóoru sëñ Mbacke Diaw ñoom ñi yoroon liggéey bi di ko dajale am na sax ñu leen doon jox ay juróomi dërëm kon mel na ne kenn ku ne fa nga tolloon jëfe nga fa te loolu la Baye Serigne Diaw Mansour waxoon ne kenn ku ne defee ni nga mane bu kenn ku ne defee ni nga mane lépp dana jag kon Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na ñu ngi sant mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi ci taxawaay boobu nga xam ne taxaw nañ ko ci baas bii ba mu amee ko nañ ko bëggee ñu def ci daanaka juróom-benn million yu mayee tuuti rek moom lañ ci def te wax dëgg yàlla loolu sëriñ bi am na ci mbégte lool ndax baamtu na ko ne ma cant gi moom na yaatu ginnaaw baas bi bëri na ndigal yu fi sëriñ bi joxe ci ay jaayante yoo xam ne mbokki taalibe yëpp dañ ko def yitte bàyyi ko xel te fas yéene koo jëfe loolu it sëriñ bi neen am na ci mbégte lool sas yi nga xam ne moom la ñu mujj joxe sëriñ bi sasoon ko 2 millions mu joxe 2 millions ak genn wàll nee na yéen rek ndax ñaraas moom ku mënul doo ko def waaye bu sëriñ bi laajee la mu laaj ngeen joxe lu ko ëpp mu nee na moom suñu la jox sëriñ bi ca la mu laaj yam ca da koy yokk kon nee na ku yokk da nga yokk kon na kenn ku ne séntu ci sa bopp ak yokk ndax yokk ngeen ndax baas bi ba mu matee bi sëriñ bi sasee sëriñ Cheikh Diaw Mansour 2 millions ci 40 jours lañ dajale presque lu mat 4 millions ñu jël 2 millions 500 yi jox ko sëriñ bi addiya mu sas ko 500 000 mu sas ko 2 millions mu teg ci 500 000 jox ko sëriñ bi addiya bi ñu defee loolu ñi yor comité organisation bi di xalaatal sëriñ bi wax ne këru Taïf gee sëriñ bi daa wax ne dañ ko war a yesalaat ndax kër ga kër mag moom la te sëriñ Mbacke soxna Lo Mohamed
ba mu koy nattal Baye Serigne Diop Mansour da ko waxoon ne damay dëkk bi yow te boobu sëñ Mbàkke ngi dox ci kaw suuf kenn musta xalaat ne fa la sa barabu sëñ Mbàkke Soxna Lo di nekk. Baye Serigne Diop Mansour it bokk sëñ Mbàkke Soxna Lo waxee ne ko wutal ku la fi dëkkal dana ko maa fi dëkkal sama bopp yar fa ak njabootam ni mu leen yaree ci yeneen barab yi waaye boole ci liggéey bañ doon liggéey ci jumaay Taïf doon ko liggéey ci sànce njaboot donga ya nga xam ne moom la fa sëriñ bi andi woon da leen a boole woon ca maçon yooyu ñuy xëy di wàcc ñooñee koo ci jox palaa tey mu tracé la ndigal yi ñu sëriñ bi jox kase ñi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci liggéey boobu la jàngee bi kon mel na ne Baye Serigne Diop Mansour taxawal na ay entreprise nañ ko delloo njukkal barab boobee nag muy këru Taïf bi sëriñ bi daa wax ne miir ba bu ñu ko daaneel nañ ko réquisé taxawalaat ay poto kase xoolal na ko ba wax niñ koy defaree sëriñ bi wax ne nañ taxawalaat miir ba defaraat waaye nañ fa defaraat ay wanak bala may daaneel sama kàddu dinaa si dellusiwaat ndax liggéey bi daa war a tàmbali bala bu màggalee ba pare bala ñoo gàmm war nañoo liggéey ba mu yegg incha allah te kenn ku ci nekk war nga ko bàyyi xel def sa ñàkk ndax nun mooy sëriñ bi sëriñ bay ñëw sëriñ bi daa wax ne bu ko seet moom Moustapha waxee ne ko dama am ci yow yaakaar nee na jëmmam ji doomu mu taxu sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne bu doon sëriñ Touba rek mbir mi dana dox waaye sëriñ Touba mag ñi mooy sëriñ bi ak taalibe yi nee na bu ñu tudd sëriñ Touba taalibe yi tax sëriñ Cheikh Diaw wax ne bu ko Cheikh Moustapha di sant taalibe yi ànd ak moom ñoo tax Cheikh Moustapha di ko sant kon cant bi da leen koy delloo kon nee na mi ngi sant ay rakam seenu taxawaay seen pësteef seenu doxin digganteem ak moom amuñu bëgg amuñu ne mi ngi leen sant bu baax a baax ci leen gërëm di sant magi taalibe yi seenu taxawaay seenu laxasaay seen pësteef seen yitte ju kawe ci kër Baye Serigne Diop Mansour kër Cheikh Mansour Diaw dafa yëkkati ko te dara wàññeeku ko Serigne Cheikh wax na ne pësteefu ndaw ñi yëngu mag ña ko waral pësteefu ndaw ñi yëngu mag ñi moo ko waral Cheikh Ahmadou Bamba daa waxoon mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine kon sëriñ bi nee na nun saxaaba yi ñooy suñ maam ci diine magi saxaaba yi ñooy suñ baay ci diine magi taalibe yi mu wax ne ndaw ñi seenub yëngu ak seen pësteef yëg na ko ci boppam ba yëgatu dara métti ci yaram ndax ab yitteew du lenn lu dul kër Cheikh Mansour Diaw yëkkatiku kër Baye Serigne Diaw Mansour jëm kanam te nee na teg ngeen ko bët am ngeen ci dëggu te moom rekk mooy seen yitte nee na bu leen xalaat dara lu dul li sëriñ bi bëgg teg leen seen bët yàlla wutu leen seen bëgg fajal leen seen i aaj natta bi wuti dara nag ndax ree gi ko Cheikh Moustapha di ree njabootu Baye Serigne Diaw Mansour moom la Serigne Touba daan ree Cheikh Mansour Diaw Cheikh Mamadou Moustapha daan ko ree Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba def Serigne bi wax ne yitte jooju nag mag gi amoon te nekk ci ndaw ñi yitte jooju mag gi amoon te nekk ci ndaw ñi yitte jooju la ko ñor la ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew seen yitte seen bëgg seen xol seen xalaat lépp ci barab bi lañ ko def amuñu jënd yitte barki démb bi Serigne Cheikh ne sama oto bii moteur bi dafa yàqu kenn ci jëwriñu taalibe yi fa nekk moo yëkkati 300.000 ne dafa naa ko addiya gars yi doo ko dajale 600.000 ñu daal defar oto ba ma nga ne di daw boobaag léegi mutut 5 jours Baye Serigne Diaw Mansour daan wax ne kenn du wàcc yàlla des ku jëfale yàlla dana la fay barab bii yàlla fi ne Cheikh Mansour Diaw ba sëñ Touba soxlaa bakkan da ko jox 1920 Baye Serigne Diaw Mansour sëñ Touba leemu ko jox ko tur Cheikh Moustapha Al Karim teg loxo ki boppam Baye Serigne Diaw Mansour ne ndax yàlla rus ba ci Baye Serigne daan wax ne yàlla rus na ko ci man
kon bu Cheikh Moustapha ne Serigne Cheikh dama am yaakaar ci yow daa delloo buum te bañ mbokk yi nañ xam li ñu yor lu mu doon ndax ñu mën koo jariñoo ni ngi ci yoon bi nag waaye am nañu seytaane di galgal ab taalibe du retraité ku xool Baye Bass mii kàddoom gii muy yëkkati xool Baye Moussa Diaw xool Baye Cheikh Sour Ñebe xool Baye Abdou Samad boo taxawoon da nga dox ba Baye Serigne Diaw sanc da Rahman ñu doon gàncax gi ci la bokk dafa naan bukki di leen baw ba léegi ak laxasaayam tekkiwu kon ndaw lu ci yaakaar ne yor nga dara ba jàpp ne demoo dem daayira bu dul liggéey sëriñ bi ñu nekk di dem daayira dañoo tardé wallaahi ñi dem daayira danañ taxawu sa dëj ñaanal la nekk fii liggéey sëriñ bi bu faaw. mbokk yi nit du am lu koy jariñ ba bañ a di ko foyee sunu yaakaar dafa jaay bakkanam malaaka yërmaande ya ko doon teeroo ci àjjana nit adduna yi di leen gis loolu nitu kase mënu ko am. Baye Serigne Diaw Mansour li mu liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma liggéeyal ko sëñ Mbacke Soxna Lo ba sëñ Mbacke Soxna Lo taxaw ci barab bii ne kër Serigne Diaw ku fi dugg sa yaram am na sawar loolu caaxaan ma yow bu ñu saytaane man Baye Serigne ba mu naan kër gi mën nañ lépp tayee taxaw ndaw lu ci nekk at yi nga am maa ngi déglu ci kàddu gi ba ko sa wajur di am amul li nga am loolu ñaan bu nangu la fii gaa yaa ngi tabax ay kër yi nangami million te defuñu ci sëñ bi ñaari dërëm kon bu ñu nax suñu bopp am na loo xam ne képp ku jàpp ne bëgg nga ko te yaakaar nga ko bi ngay dund di man nga koy liggéey njabootu àjjanay Cheikh Mansour Diaw joojee ko Serigne Touba jox seede si sëñ Mbacke Soxna Lo def bàyyi sëñ Diaw ne fi mu jógee bàyyiwu fi ku gën comme jëm du ko fa fekk loolu képp koo xam ne bëgg nga dugg ci ji may bàyyi Serigne Diaw Serigne Cheikh yóbbaale la lépp lu kër gi soxla si alal mënu ko fekk waaye yow dëkk ci koñ yaakaar bàyyi Serigne Diaw ñu woote daayira demoo ca daayira ba yaa ngi nax sa bopp jëwri ni daayira bii woote ëppale wu la ci sëriñ bi gën la wu la ci dara dafa nekk ca kanam nekk kuy soññee rek la muy jëf moo ko moom yow ma muy woo la ngay jëf yaa ko moom kon nañ seetaat suñu bopp yéen ko yàlla yi toog ba sëriñ Cheikh Diaw xool ñu ne yéenay soldat Cheikh Mansour Diaw soldat dafa war a nekk ci xare yor nga nay ñu doy sëriñ Cheikh nee na man nañ nga war am nañ warukaay te dañu ñaanal ñu dem man nañ nga war am nañ warukaay te dañu ñaanal ñu dem loolu mooy képp koo xam ne sëriñ bi yittewoo nga ko di ci jox sa alal di ko jox saw ñàkk jox ko sa temps sa lépp bay jag kenn ku lay xool day téen waaye kenn du la xool di sëkk kenn du la yërëm képp ku ñuy yërëm da ngaa deful ci sëriñ bi waaye képp ku jox sëriñ bi sa bopp bàyyi ko sa bopp di def li nga war a def lépp fa nga dëkk dañ lay ñee waaye duñ la yërëm bu ñu nax suñu bopp nañ jëf ci sëriñ bi gis naa fi gaa yoo xam ne duñ dem daayira lan moo jox seen diggante ak dem daayira est-ce que ñiy dem daayira dañ leen ëppale dara ñoom te képp koo xam ne doo fa dem doo ci dox bis boo faatoo ñi dem daayira ñu jël si bagage yi soo seen i déguisement ñu taxu sa dëj ñaanal la ñi xam ne da nga doon dox ci sëñ bi ñi ngi sant waaye ñi xamoon ne da ngaa delloo sëñ bi gannaaw faale woo ko ñi ngi xalaat yow sa diggante sëñ bi ci bàmmeel nan la war a demee nañ ci bàyyi xel koo bëgg koy dem yóbbaale ko da nga koy wax fa nga nekk ak la ngay def Serigne Cheikh fii la ne bëgg Cheikh Moustapha doyloo Cheikh Moustapha yaakaar Cheikh Moustapha lu Cheikh Moustapha joxañ mu dakk foofa la ne loolu mooy le Serigne bi waxoon ne maa ngi ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mansour nekk ci jibay Serigne Touba Baye Serigne nekk ci jibay Serigne Cheikh ak Serigne Mbacke Soxna Lo ay mbokk yi dañ fexee nekk jibay Serigne Cheikh moom dama nga ca jibay Cheikh Moustapha nañ xoolee nag ba bañ a dugg ci jibaam muy bari loolu nag mooy kër gi moom leen dong la xam mooy ndigal ñoom ñu jëfe
xamuñu leneen kon suñu mbokk soxna yi sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay ak seen pëstéef kàddu ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon ne kër Cheikh Mansour Diaw jigéen ñi man góor ñi feeñ na ci seen liggéey waaye loolu bu koy waxee dafa xam ne jigéen ñi jawriñu gaynde la lu am jawriñu gaynde nag mënut a yàq yow jukkay gaynde Baye Abdoulaye Sall góor yàlla biir Murid Sadiq mag ñi Baye Serigne Diaw àndaloon kenn ku ci nekk daa nga gis démb bi tey Baye Cheikh Yade ba muy toog Darou Rahmane naan lii leer ci penk booba xel kom lay wax ba naan lii riir te lii lay wax booba ana ñun noonu ana ñun fan la ñu nekkoon ana ñu ko doon nettali def nañ kon ñun ñii fi doon ala kulli alin ñooñee dañ leen di fekk nañ fekk ana ba buñ leen di fekk ñu yóbbaale loo xam ne danañ ko mën a wétliko yow man xiyaam metti na bàmmeel metti na te ay jaaxal defuñu ko kenn daal képp ku liggéeyalu sëriñ bi da ngay perte lu ñu waay dugal ci leneen lu dul loolu da ngay perte suñ borom sëriñ Touba la rus sëriñ Touba Cheikh Mansour Diaw liggéey na ko ba mu gërëm sëriñ Cheikh mii fi nekk suñu kanam mat sëkk la def li mu doon jege boromam lool ku mu gërëm yàlla gërëm kon nanu xam li ñu yor lu mu doon defal ko ku yor jamaa doo ko tam tamal ba mu doon nga di ko seet mbokk yi daayira yi fi nekk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm li Serigne Ndiaye doon lim léegi ci daayira Italie at mi 1.250.000 danañ ko fere ci xew-xew bi kër gi waa Italie donc 1.250.000 foofu nag danaa fa dikk tuuti sëñ Mansour Diaw mi koy soññee li nekk Italie ay taalibe yu wuyoo Diaw bu fekkoon ne kenn ku ci nekk la say morom di joxe yaa koy joxe la say morom di joxe yaa koy joxe kon sëriñ Mansour lépp lu sëriñ bi soxla moom dong mën na koo génn ci kees gi def ko laa ñeneen ñi di def kon mbokk ya fa nekk di nekk ci yeneen di ci yëngu buñ bëggee dab seeni morom nañ def la Cheikh Ibrahima Fall doon def muy dabee ndab bàyyi sëriñ Diaw ñi wut bor dafa am pay lu ko waaye defal di ko naw bis bu ñu lay fay da nga rus kon kuy jëfal ko am pay wuroo yàqandi ko wuroo taxawaayam ak moo lañ koy jàppale wàllu baas bi fédération internationale bi sëñ Mame Gor Diaw jiite ak fédération nationale bi nga xam ne moo nekk Sénégal dañuy doxee bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg muy minal xadim bi ilal xadim bi dañoo waxtaanoon ci wàllu baas bi luy programme am ndax matériel bu toll nii bu ko am daa am noo ñu war a doxee bi loolu amee ñu wax ne Serigne Mbacke Diaw ak Serigne Mbacke Diop ñoom ñoo yor liggéeyu baas bi Ndiouga moo jiite ñi nga xam ne ñooy liggéey jëmmi baas bi nag waxtu wuñ ko luyee mu dem ci programme keesu fédération bi am na ci 200.000 yu war a dugg toog di xaar lu mu war a liggéey muy keesu kër gi saa bu ñu luyee baas bi am na ci 200.000 yoo xam ne ci yitte kër gi la war a dem loolee nag ndimbal la kon li nga xam ne kër gi soxlawaan na ko it bureau fédération bi dana ci waxtaan danañ ko soññee waaye lii nga xam ne moo taxaw te sëriñ bi di ko soññee muy këru Taïf gi te buñ màggalee ba nii ba noppi maçon bi war naa dem tàmbali liggéey ba dañuy jaayante ci barkeb sëriñ Mbacke Soxna Lo dara yey bàyyi sëriñ Diaw Mansour barkeb sëriñ Cheikh Diaw ku ma fekk fii yëkkati jox ma ñu def ko ci liggéey boobee la nga yor yàlla yokk ba faw te bu dara wàññeeku fu waay nekk nag bu mu yëngu nag kenn ko ne fa nga nekk rek ka nga nekkal jox ko mu jottali wala nga indi waaw léegi nag kër googee nag bàyyi sëñ Diaw Mansour ba ñuy sanc këru Taïf dafa toog bu mu jàgg mu ne dañ leen bale kër gi ñu jóg di bale bañ demee di bale di lay di tonni ba benn jël des oto Serigne Mbacke Soxna Lo lañ defee ci biir kër Abdou Mbaye Ndiaye fa la ko fekkoon oto Serigne Mbacke Soxna Lo lañ defee ci kër ñëpp jaaxle nag ba xam bàyyi Serigne sëñ bi da ko woo ne ko maa ngi ñëw wala daa yebal ay malaayika ñu ko sëñ baa ngi ñëw loolu ba ko bàyyi sëñ ñëw defee ba noppi sëñ Mbacke Soxna Lo dafa war kër ga wër ko ba fa tànkam nekkoon mu dellu si kër ga da ko defoon ñaari bunt waaye keroog daa woo bàyyi sëñ aw na ko benn bunt bi lañ koy fàtt ndax kër gi kenn sëñ bi du ko woo
waaw sëñ bi dañoo julli saa bu nopp ñoom doon bàyyi la kër gi mu ne bàyyi leen ma mbedd mi loo kër gi lépp te tisbaar boobu sëñ bi fu ma saa nopp ay daal war ka bi naa ne loolu mu ne bàyyi leen ma kër gi nga naan deuxième muy digg tisbaar ñu waaye wër mbedd kër gi la wër yëpp ñu doog ba tuur teg saa sëñ Mbacke soxna loolu bi leen ci kër gu mag ba ca dëkk ba na safari bi daal la wate bi boo daal la wate bi taxaw buntu ko bàyyi sëriñ bi mu taxawee buntu ko bàyyi sëriñ bi nga def noonu li muy ñëw ñëw doole def na la ñuy mën a war mu daw sëñ Mbacke dugg ci kër gi bàyyi sëriñ néew ko dugal ci kër gi sëñ Mbacke jublu penk jaar diggante ko sëñ Moussa Gaye jaar diggante ko yaay sëriñ Awa Diaw jaar ca sowu jël saa ci buntu kër gi daal bàyyi sëriñ daal leen loxo yi ma ñaanal leen damaa jëwoon Touba rek nan naa ko jaar siyaare kër billahi walaay naa ko siyaare kon kër gi Touba sëriñ Cheikh Diaw xëy na bàyyi sëriñ Diaw man suuf ñoo ko ci am soññee waxuma la miir ba waaye étage ak i terrasse war nañ ko faa def ndax sëñ Cheikh moomu ko kenn moomu ko sëñ Mbacke Soxna moo ko def këram moom kon ak terrasse war na mën a nekk ndax terrasse bu fa nekk ñëpp la fa nekk asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jégalu ndax lee war a kaay jërëjëf kon bu ko defee rek kër googu li ci gën a yéeme mooy li gën a yéeme ci kër gi mooy ba ko Serigne Mbacke Soxna la wëree ba noppi waaye Serigne na ko maa fay dëggal sama mbokk moo leen ko fa jàngee woon métier léegi kaadaar bi li gën a yéeme mooy kër gi ak barab bi ñoo jàkkaarloo ñii siyaare si ci barab bi ci kër gi la ñuy yeesuloo bi gàmmu tey li muy rëy rëy li ñuy yeesuloo dañ koy rànd moo tax Serigne Cheikh wax ne daa bëgg a defar ay wane yu mucc ayib defar miir ba ndax kenn ku ne gis nga nam mel te kër ga dafa jàkkaarloo barab ba te bu sañoon fu delloo si Mbacke Soxna day seetlu day rafet kon ku ci def saw ñàkk rek gëmal ne def ko ci poosum Serigne Cheikh def ko ci poosum Baye Sëñ Diaw Mansour ndax loolee bëggu Baye Sëñ Diaw Mansour la lu mu bëgg dana ko am ku ci def dana ko am ku ci defut dana ko am ndax ku xool wee dépasse bii Serigne Cheikh nag lay ak bëggam mooy bëggug Serigne bi rek bu ko defee màggal gii nga xam ne moom la ñuy def mbokk yi nañ toog ci baas bi te déglu xasida yi te jàng ko te xam ne dañoo am ndimbal Cheikh Mamadou Moustapha daa wax ne malaaka yi muxarrabiin yi ak sahabatu rasul yi dañuy màggal si ci màggal gii ku ñu risoog yow suñ borom jéggal la say bàkkaar daa di wax ne ku fanaan ci màggal gi suñ borom jéggal la say bàkkaar màggal gii nga xam ne ku fanaan ñu jéggal la yàlla dimbali la nga génne saw ñàkk di dara ñi fi fanaan war ngaa dala sam xel te góorgóorlu bu baax te sedd moo tax Serigne Cheikh waxoon ne mboolem taalibe yi ginnaaw bu ñu defee ba pare dañ bind ay leetar tasaare ko leetar yooyu nag képp koo xamante ni ne bindoon nañ la leetar sab liggéey ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm danañ lay jox sa leetar tontu képp ku sab liggéey ñëw gudd ñu ngi lay xaar te fas yéene di ànd ak ñëpp ndax loolu la ñu Serigne bi waxoon ginnaaw loolu mbokk yi dama koy bamtuwaat ndax danoo am lu jafe lu ñëpp soxla loo xam ne ñëpp a ngi wut pour yàlla yëpp di ko làmbati kenn ku ne di ko wër Baye Serigne Diaw Mansour teg ko sunu loxo ay rikkuwaay dañ leen gën a fonkaat njabootu Baye Serigne Diaw gii te jox leen liñ moom te xam ne noonu kat ñooy suñu jamaa bu amoon lu dàq jamaa wala mu gën ko dañ naan ñoom gën nañ ko ci noonu ndax yërmande yàlla ci doomu aadama mooy am sa ngërëmal sëriñ benn buum lañ benn baat lañ yor ci wenn yoon la ñuy jaar kenn la ñuy déglu kenn la ñuy xool muy seen Cheikh Diaw Mansour nanu góorgóorlu te jàpp ci kenn ku ci nekk gëm ne am nga baaxaas boo téye ci kër gi te war naa dëgër bu kenn yolomal ku bëgg a jëm ku bëgg a yegg fa nga jëm jàppal ca jàpp ni nga xamante ni ne moom la fi sëriñ bi bàyyi te góorgóorlu ci ku seetaan da nga ñeetaan te ku ñeetaan danañ dem bàyyi la bu kenn naa ko ci sa bopp dañ xam ne yàlla fi ne sëriñ bee fi ne sëriñ bi am na ngërëmal yàlla ku sëriñ bi gërëm yàlla gërëm la bu kenn xool lenn lu sëriñ ak fu waay man di nekk kaddu yii na nga ko jël def ko ci sa bopp di ko dund ki dëkk nit bu yëg sëriñ bi xool ko bëgg ko wallahi dana wuteeg yow boo ko deful ak foo man di nekk réew moo man di nekk barab boo man di nekk ñuy wut sëriñ bi di ko dëpp di ko wuti di déglu ndigalam di jël seen alal di jox sëriñ bi di xaar ndigalam di ko jëfe ñooy wuteeg ba faaw ak ñi ko dul def nañ ci góorgóorlu bu baax ndax kat jàpp ne alal da nga koy denc di ko barbaral ak ngor-ngoral
da ngay faatu sa njaboot séddu ko def ci lu leen neex sa yoon li muy xasan saw yaram ci biir bàmmeel dara ñëw def ci sëriñ bi loo xam ne bu ëllëgee mu yaatal sa bàmmeel wér gi la yaatal sa këru àjjana loolu dara daw bay sëñ ñëw Mansour bi mu làqoo sëñ Mbàkke Soxna Lo waxee la mu wax ba noppi sëñ Moustapha Mbaye Longoor mi jaade barabu Cheikh Moustapha bi daa wax ne man de li ma gis bàyyi sëriñ bëriwul waaye tëdd naa guddi gis ko ci ñëwaat ni àjjana mu tëdd ci ñëwaat ni or yoo xam ne kenn fenn ko kaw loolu sëñ Moustapha Mbaye moo ko nettali nee na gént naa gis bàyyi sëñ Jaw Mansour mu tëdd ci ñëwaat ni or yoo xam ne kenn fenn ko kaw loolu mooy li sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon ne fu mu jëm ko fekk ku gën Cheikh Mansour gërëm sëñ Touba gërëm na Cheikh Mansour sëñ Mbàkke Soxna Lo gërëm bàyyi sëñ Jaw Mansour yàlla fi sëñ Cheikh Jaw yàgg lool yàlla fi yàgg lool li ñuy liggéey yàlla lañ ci am ndam képp ku fi nekk dina ko wax sëñ Cheikh Jaw Mansour yàlla fi yàgg ay rakam yàlla fi yàgg taalibe yi yàlla fi yàgg di am wërsëg am wér li sëriñ bi bëgg yàlla lañ ko def na ko sëriñ bi bëggee noo nga ca nag noo nga ca bu ñu wàcc yoon comité organisation bépp ñu ngi leen di sant ñi nga xam ne ñooy organisation bi sëñ Mbacke Diop ak mboolem ñi ko yore ñëpp rek ñoo ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na waa communication seen taxawaay rafet na Mouhaïbou TV am na lu ma waxoon démb dama koy waxaat tey dama bëgg képp ku yor téléphone te yaakaar que Cheikh Mansour Diaw na nga abonné ci Mouhaïbou TV loolu ndigalu sëriñ bi la ndigalu sëriñ bi la képp ku yor téléphone te abonné ci Mouhaïbou TV loolu ndigalu sëriñ bi la dama leen koy jotliwaat képp ku ko def gëmal na def ko ndigalu sëriñ bi loolu dama leen koy jotli kon jëmmi bis yii di bisu màggal gi sëriñ bi dañoo màggal ñoo bëccëg ak guddi màggal nañ bëccëg gi ci màggal nu rafet nañ ko jàllale ci guddi gi na mu gën a rafet bu ko defee ñu dajee cee ngërëmal sëriñ bi programme bi rafet na sëñ Gana Messere Maxtaar dafa fi dem waxtaan nam ko daan defee na ko ñëpp bàyyi xel kuréel yi fi war a jàng ay jàmbaar lañu am na ñoo jàng lool macha allah na ko ñëpp bàyyi xel ku mën a durus da nga toog gis bëgg mooy boobu mu xam damaa toog mii yam Cheikh Mamadou Moustapha moo ko digle woon dañ ko toog di ko durus ku ma mën xasida koo mën nga durus ko jàng alxuraan salaatu ala nabi istixfaar suñu mbokk soxna yi nan fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi boo ko dee def lépp loo bëgg ci adduna dana la yomb ëllëg yombal xiyam sa bàmmeel suñu borom dana ko yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la wéddi loolu dama leen ko ci baaxawaale kon sëriñ baa ngi sant ñëpp wax dëgg yàlla na nga sant ku sant yam fa laa tàmbalee la ma waxoon ku ngërëm yam fa laa tàmbalee la ma waxoon mi ngi leen di sant leen gërëm sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na njabootu Cheikh Mansour Diaw sagal nañ njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour sagal nañ kon nee na fa cant yam fa la cantam tàmbalee jëm ci yéen kenn ku ci nekk la nga bëgg yàlla na ci suñu borom fekk sagale ne ko nanga la ko bëggee ci barke Baye Sëriñ Diaw Mansour kon noo ngi jox sëriñ Sayar mu def ñaan ñu tàmbaliwaat liggéey bi programme bi continuer